mandat de député. exactement exactement. balaa ñoo egg foofu nag nañ ko waxtaanee moo gën parce que crise la doon nar a doon boo xam ne di nga xam fu mu commencé mais doo xam fa parce que daloon na Italie. exactement compatriotes yi nekk ci diaspora bi en Italie xam nañ ko Italie toog na fi 9 mois sans premier ministre. macha allah parce que ku ñu fal ñu daaneel keneen fu ñu daaneel France tam daloon na leen temps yi. fi mu ne 2 ans yi passé rek. Emmanuel Macron est à son 3e premier ministre bu ñu nommé. loolu nag day déstabiliser dëkk. exactement alors di ko jaajëfalaat moom Mame Matar dañuy ñëw nag ci moom ku ne xam na ni taxawaayam ci xeex mbon googu di mbiru borom ñaari tur yi ak nouvelle législation bi tamit yim ci dolli LGBTQ+. alors Mame Matar l'affaire Ndiaga Seck moom la ñuy bëgg dugg ak yow waxaale mbiru borom ñaari tur yi gis nañ fan yi laataa ñuy ñëw ci affaire Ndiaga Seck ki ñuy wax Pape Cheikh Diallo moom it ma nga famu ne li ko yóbbee tamit ñu tudd ko ci mbiru borom ñaari tur yi ak it la ñu ca wax ci taxawaayam mais dañoo gis ay animateur amal seen ndaje waaye ñu ko ci doon sargalaale ba ñenn ñi di ci tuur xéwal mu xaw a jur ay polémique au moment où ñii di xeex ñii def lu bon mais peut-être y en a d'autres peut-être di bëgg orienter yëf yi feneen ba ñenn ñi jot ni sax kii de boo demee de xam naa fan yii de est-ce que duñ ko ñaanal sax njëkk. ndax dossier am mi ngi am ay rebondissement ñu ngi koy génnee di ko dégluwaat alors on va faire le point avec vous ak njàngat wi nga am ci rebondissement yi am fan yi ñu tàmbali ko ci mais sincèrement léegi loolu nga wax ne sargal boobu ñu ko doon sargal entre guillemets bon xam naa daf ma échappé waaye man yëgu ko. ok mais nee nga sa ay confrères le bal des animateurs. ñoo am na ñi nga xamante ne comme ñoom ñoo bokkoon li ñuy def. xëy na seen xel dem ci moom. ñu tuur ci xéwal xëy na di ko fàttali ko waale. amma dañ ko doon masaw. bon amma peut-être taxawaay wi nga xamante ni tamit lu waay mën a wax. ci métier gi mu newoon. waaw vraiment c'était un as de son métier. mais xëy na tey natt wi ko dal tamit amma seen xel dem ci loolu. ñu bëgg xëy na sargalaale rendrale ko hommage mais ñenn ñi liñ ci xalaat mooy. est-ce que du ay moyens rek pour faire pression. pour jéem a xool naka lañ koy wutalee prox ndoll. waaw mais nag il faut ñu def la part des choses muy Pape Cheikh Diallo TFM wala Birame Bigué Ndiaye RTS wala Kader Dia Sen TV et cetera ak Sakka Dior Cissé TFM après tout ay sénégalais lañu. am seeni qualité et leurs défauts comme nous. li leen dal tamit nattu la te gënalu leen ñoom gënalul kenn. waaye le Sénégal a l'obligation de placer l'intérêt supérieur de la nation au-dessus de tout le monde. looloo tax sax kii Pape Cheikh Diallo ci boppam avant ñu koy arrêter et je prends Mamadou Mbaye Garmi à témoin dama ko woo. ne ko on vient de m'informer que à l'occasion du 6 avril 2008 commémorant la date du rappel à Dieu du fondateur de Jamra Abdou Latif Gueye mu ne on vient de m'apprendre que Pape Cheikh Diallo defal na ko hommage bu rafet mu ne waaw da nga fàtte semaine bële c'est Mamadou Mbaye Garmi qui parle laajoon naa la fi ay photo Latif ak yooyu ma nekk oui c'est vrai mu ne ma dama la doon def surprise lii la ñuy doon préparé jotuloo kii bi ma ne ko non seetaanu moo ko def ma échappé mu ne maa ngi lay yónnee lien bi moo ko yónnee ma xool ko c'était vraiment magnifique jaaru Latif son combat contre les loges maçonniques te mu génn ci Victoria parce que on a fait fermer le siège satanique qui était derrière l'Assemblée nationale son combat pour la criminalisation là et cetera alors man nag ma ne du ma nangu ñu gën maa gore ma woo Pape Cheikh Diallo muy sonné kenn jëlu 2 fois 3 fois ma woo Mamadou Mbaye Garmi mu ne ma dafa ne studio dafay enregistré ma ne quoi bu paree daal ne ko c'était juste pour le remercier au nom de la famille ndax li mu def rafet nag kenn mësu ko def benn télé mësu ko def waaw loolu exemple bu ma la jox la pour wan la ne ñii nekk à la pointe de l'actualité suite à ce scandale du siècle LGBT ay nit lañu qui ont des qualités et qui ont des défauts voilà bu ko defee tamit naataangoom yooyu yi jàpp ne xëy na war nañ ko bàyyi xel sargal ko parce que c'est un des leurs c'est tout à fait légitime waaye nañ ñu dimbali bañ a jaxase ces modalités là avec une procédure judiciaire qui est en cours te ni ko Jamra tàmm di waxee rek procureur yi yore mbir mi ak tamit seeni juge d'instruction ak les éléments de la police judiciaire et les commandants de brigade de la gendarmerie
toujours ma wax ko le commandant Abdou Aziz Ñing le brave commandant de brigade de recherche de Kër Massar toujours ma wax ko te il accepte de passage ak mboolem. waaw ñi fa nekk ci seen. dama ko ne yéen. am na loo xam ne mënu leen ko waxal seen bopp. ok waaye duma leen tàggu dama ne ko dama lay yëgal ñun Jamra dinañ ko wax pour génn ci xelu nit ñi tout esprit de diabolisation et de stigmatisation amu ci. c'est que yéen da ngeen nekk dans un travail de un combat de salubrité publique parce que coow borom ñaari tur yàgg na fi am waaye bii am sa particularité c'est que li ëpp ci 115 personnes yi ñuy jàpp dañu amoon doomu jàngoro bi bu doon dañ ko am ba noppi te yëguñu ko ñu mën a wax mais am ko ba noppi docteur xaatimal la kayit ñi ci porteur du VIH nga xam ko exprès nga continuer di accoupler ji te xam nga lu ci bari ci ñoom c'est des pédophiles scandale bi am bërka démb rek foofu à Ngecc à Thiès wane na ko tëdd ak ay xale yu am 15 ans 16 ans di lawal jàngoro bi man ne loolu la kon il est question indépendamment des amitiés ak sargal bi sargal Jamra sargal Pape Cheikh Diallo ci hommage bi mu defaloon la te indépendamment de tout ça il est question d'un combat pour la préservation de la santé publique et de la sauvegarde de l'hygiène mentale et morale de nos enfants loolu nag ça prime au-dessus de tout ah la preuve bi scandalu kooku ñu naan As John éclaté te ñu koy dàkkantale As John Xasida mais c'est après que j'ai compris que c'était le fils d'un éminent membre de Jamra Mbaye John mu ngay militer ci cellule Jamra bu Thiès baayam la ah bon moom moo ma jëkk woo ma nekk ah bon mu ne waaw maag baay ma bokk baay kon sama doom la ah ma ne ko ñu la koy masalu après j'ai appelé Bougane masalu ko sur le cas de Kader dans la même semaine ma amoon émission ak sa naataango Alaaji Assane Gueye ma profité ci antenne bi en direct masalu ko moom ak waa kër ga waa son lieu de travail voilà kon dafa nekk loo xam ne gënalul kenn waaye tamit day wax dëgg yàlla buñ ko jaxasee avec le travail incontournable de la justice pour ñu fexe ba préserver la santé publique ak aar xale yi nga xam ne jot nañ leen a yàq te ñu war leen a protéger pour seen avenir tey ak ëllëg noonu la demee kon nag pour tontu sa laaj ñoom am nañ droit sargal ko mais ce n'est pas une raison ñu bëgg a fa jaar suul dossier bi nga xam ne Jamra est en train de veiller. waaw ji ñu ma leen loolu nag matin et soir non waxuloo ko ci njàngat. waaw ñu bëri njortu nii. waaw xëy na loolu moo mënatu ne. dossier bi toll na foo xam ne tappale mënatu cee ne. suul mënatu ci ne. xam nga amoon na temps am na ci kenn ki gën a siiw ci ñoom. ñu naan il est séronégatif. ñu ne waaw d'accord baax na léegi ci kaawam laa bëgg ñu. waaye bañ ko gëstoo temps yi xam nga expertise day am.